bëggee waxtaan ak ñoom ci diine maanaam boo dëgërul loolu tax maanaam doo mën a sori tellement que nit ñi maanaam tey seen yitte ci wàllu diine maanaam daanaka ni ñu farloo ci korite ak tabaski maanaam daanaka farlu wuñu sax ci ñu fàttali leen seen diine loolu moo tax mbir mi macha allah ñun dañ ko àq ci benn nit bu ñuy déglu rek ndax gindi benn doomu adama ci kaw suuf dafa mel ni nga gindi àdduna bi yëpp ndax man Ibrahima yàlla boo xam ne ko yow rek mbooloo la nga daal di gis ne kon nag ñaari jaam yàlla yi nga xam ne ñoom la warloon ñu bind leen ci wa maa xalaqtul jinna wal insa liya'buduun nit ak jinne ñoom ñaar nag ñoom moom jotaay bi ndax xam ngeen ni doomu adama maanaam dafa am fu mu tàmbalee yàlla subhanahu wa taala moom rek moo tàmbalee woon fenn yemul fenn waaye nag lépp lu mu bind am na fu mu commencé te am na fu mu jëm waaye doomu adama nag ay mbiram moom tàmbali na te moom dootul jeex ndax boo jeexalee fii ci àdduna maanaam yomal xiyaam ngay dem te boo demee yomal xiyaam bu ñuy àttee boo duggee àjjana xaalidiina fiihaa abadan boo duggee safara xaalidiina fiihaa abadan kon tàmbali nga waaye nag dootuloo jeex waaye nag kon doomu adama daal maanaam pour mu xam boppam il faut ñu delloo ci cosaanam ndax xam nga ne yàlla subhanahu wa taala bu ñuy dund doomu adama maanaam dafa am lu mu njëkk a amal ci moom mooy ruux nag moom mooy li nga xam ne bu nekkee ci nit maanaam nit ki di dund bu génnee ci moom nga dégg ñu ne nit ki day jóge na fi dee daal nekkate loolu mooy nit nekkate li ngay gis nii maanaam jëmm la joo xam ni pour ruux bi am instrument bu mu liggéeyee jaamu yàlla gi waroon yàlla dund ko pour mun ko joxe moo tax yàlla utal ko jëmm daal di koy dund nag ci suuf waaye nekkate ruux moom mooy nit te moom wax na maanaam te dugg sax ci jëmm ndax yàlla bi mu amalee ruux te xam-xam moom bu màgg foo mu dajale woon dafa am benn laaj bu ñu laajoon maanaam pour delloo ñu maanaam suñu responsabilité ñu ñu war a xam suñu bopp mu ne alastu bi rabbikum ndax duma seen borom ñun ñëpp ñoo ko woon ñu waxandoo ne xaaroo balaa axakay ñun ñëpp ñu tontoon rek kon axakay léegi nag bi loolu amee yàlla subhanahu wa taala